bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Selbé Ndom gannaaw bu mu defee woon vidéo ne Sadio Mané dafay takk kii di Zeyna Ndour ñu gis na ne démb Sadio Mané takk na xale bii ñuy wax Aïcha mu doon li nga xam ne nii nag c'est pas la première fois Selbé Ndom di génn di wax lii dafay xew yàlla def leneen mu xew li muy wax du am mu doon ay fenni neen ndax fii la waxoon na ne Boy Niang ak Modou Lo seen combat bi dañuy match nul ñu gis na ne Modou Lo daan na Boy Niang Selbé Ndom nag doon na nit ki nga xam ne nii bépp buñ ko xamee ba léegi lépp lu muy wax dara du ci dëgg te ay waat yu gën a aay lay waat mais baa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. kattanu yàlla da nga seet ba gis ni sëyu Zeyna barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sëy de dina ci am naa ci yaakaar man samay lii wallaay moo may dundal cee ma yàlla jaaral sëy bi day am ànd naa gudd fanu Zeyna macha allah. barakati laa ilaha illallah te sëy bi sëy bu neex lay doon man Selbé Ndom maa ko wax. am naa yaakaar nag ci yàlla laa wax de waxuma am naa yaakaar ci congaan wala am naa yaakaar ci Amadou am naa yaakaar ci yàlla miy dogal ndax Sadio Mané Sadio li ma lay wax ne la Zeyna a bete yaata de waaw a bete yaata fang séeréer ne a faaxa kooku Youssou Ndour ay baayam Bouba Ndour ay baayam Viviane ay ndeyam bàjjen yi gën a baax ki yore kii seen petit gàlle Ngone Ndour kooku sama xarit la ndax xam nga li tax mu doon sama xarit Ndour waale mbergaan dafa dëggu ba ma ko nee damaa bëgg nga nekk sama staff dafa ne ma xaaral ma laaj waaye lu ne bis lay xaar dëgg ga ma wax tax na ma gën laa bëgg Bouba Ndour ñëpp xam nañ ne baax na kon Sadio Mané abete yaata fang alors ma ñëwaat ci actualité bi yow cooli bi mu amee da nga seet ba gis ni sëy buy am la wala dañ la ko wonoon bu yàgg ci sa liggéey ma ne damaa gis yaayu Zeyna muy Viviane nekk ci asamaan si am na sama vidéo bi ma ne sax maanaam fa ma gisoon Pape Cheikh Diallo mi ngi ci sama vidéo yi dinaa ko wër tegaat ko gis naa fa Viviane mu dend xale bu jigéen ma ne day fen day dul waxul dëgg day fen maa ko wax si seen njaanjare moo wax lii man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Selbé Ndom jëkkati na ko ne Sadio Mané dafay takk Zeyna Ndour ñu gis na ne démb Sadio Mané takk na xale bii nii di Aïcha c'est pas la première fois nag ñuy gis Selbé Ndom di yëkkatee ay kàddu di wax lii mooy xew yàlla def leneen mu xew Selbé Ndom doon na nit ki nga xam ne nii bépp bi ko sénégalais yi xamee ba léegi lépp lu mu wax lu ci ëpp ay feni neen la doon na mag boo xam ne nii dafa waroon dem jaamu ji yàlla jéggalu suñu borom bàkkaaram yi nga xam ne nii def na ko fen yi nga xam ne nii fen na ko ba agsi fii nii mais tey la wàlla gën a aay tey la gën a ñeme micro tey la gën a ñeme di wax ci ay affaires yi nga xam ne nii ñëwagul ndax liy xew suba suñu borom rek moo ko xam Sénégal nag dafa bëri ay faux mara yi nga xam ne nii nag làmb bu amee ñu ne dañuy wax kiy daan xew-xew bu amee ñu ne dañuy wax li xew suba ba ci match yi nga xam ne nii ñooy waaj a ñëw ci Coupe d'Afrique bi dee leen xool ñoom ñëpp ñooy génn mel na ñu jëfru naan diw mooy gagné Sénégal mooy gagné match bi nii lay demee te li ñuy wax dañuy fen ay feni kase la ndax ñoom ñëpp xamuñu dara business lañ jàppee métier bi wut seen kër di fa encaisser ay nit naan leen lii moo xew lii di leen wax diw liggéey na laak lii di wax daal ñoom benn business lañ ko defee ñoom ñëpp ñu ngi Ndakaaru wut seen appartement di seetalaate di wax li nga xam ne nii yow dara du ci dëgg man ñiy dem ci ñoom di leen jox seen xaalis pour ñu seetal leen man ñooñu laa yërëm ndax ay nit yi nga xam ne nii yow heure bi ni waroon na leen fekk ñu dem jaamu ji yàlla di jéggalu seen bàkkaar mais tey jii nii la wàlla gën a aay bépp événement bi xew Sénégal dañ leen di dëkk micro ñuy wax li nga xam ne nii yow dara du ci dëgg Selbé Ndom nag mu ngi nii tey yàlla weeraat na la ndax gannaaw bi nga waxee ne ni combat Modou Lo ak Boy Niang 2 dañuy masinil
yàlla dogal na ne Modou Lo daan na Boy Niang tey jii nii nga ne Zeyna Ndour Sadio Mané da koy takk yàlla ñëwaat fen loo waat la war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax nga xam ne nag yaa ngi jëm mag sa benn tànk mu ngi àdduna sa benn tànk mu ngi àllaaxira jéggalul sa bàkkaar yi nga xam ne nii moom nga def suñu borom man loolu laa la gën a gisee mais pas nekk di wax ay wax yoo xam ne nii dara du ci dëgg sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.